أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الواحد الأحد الفرد الصمد القائل في محكم تنزيله: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. ثم الصلاة والسلام على من بعث رحمة وهداية للعالمين سيدنا محمد القائل: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه، وعلى آله وأصحابه وخلفائه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فتبارك الله مقي في ديه góor jigéen mag ndaw ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo bu tedd bi di nuyoo islam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. fa tabarakallahu am naa ci kaddu yu gàtt ndax jotaay bi amuñu fi kaddu ndax sunuy sëriñ rek a toog si jotaay bi, waaye mu mel ni ndigal la te ndigal sunu sëriñ ba sëriñ Mansour ci borom daar yi daf daan wax ne ndigal boo mënee defal boo mënul yëpp defal ndax al iznu la yaqub. fa tabarakallahu mu mel ni sunu jotaayu tey bi jotaayu alquran di téere boo xam ne borom bi tabaraka wa taala daf koo wàcce ngir mu génne nit ñi ci lëndëm yóbbu leen ci leer. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko sayidna Ali ibn Abi Talib waxee ne ba'athahu Allahu fekk booba wannaasu yadribuuna fi gamra wa yamuujuuna fi xayra qad qaadathum azimmatu alxayr wastaghlaqat ala afidatihim aqfalu alghayb faqaadahum بهدى القرآن إلى صراط الله المستقيم. bi ko yàlla yónni moom Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw fekk nit ñi ci ngëlëmte, fekk nit ñi ñu ngi ci alkande nekk ci lëndëm goo xam ne gisuñu leer. yàlla yónni ko waaye am leer bu mu ko jox, leer boobu mooy lan? moo di alquraanul karim. mu ne kitaabun anzalnaahu ilayka li tuxrija annaasa min al-zulumaati ila an-nuuri bi izni rabbihim ila siraatil aziizil hamiid. fa tabaarakallahu kon alquran jooju war nañ ci jàpp ndax alquran nit man la sakkoo njub ci leneen lu dul alquran. Sayyidina Muhammad nee na man atharahu ala man siwaahu hadaahu Allah wa man talaba al-hudaa min ghayrihi adallahu. kuy sàkku njub di ko sàkku ci alquran yàlla gindi la, waaye ku fi bàyyi alquran ne ci leneen ngay sàkku njub yàlla sànq. tabarakallah xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn tedd nga la ñu am mooy alquranul karim. borom bi tabaraka wa taala ba muy wax ci alquran daf ne yonent bi fastamsik billadi uxiya ilayk, fastamsik billadi uxiya ilayk fa innaka ala siraatin mustaqim. jàppal li nga xam ne moom la la wax, yaa ngi ci yoon bu njub bi te yaa ngi jàpp li nga xam ne moo di alquran, waaye déggal li ko ci borom bi tabaraka wa taala tira wa innahu la dikrun lak, la dikr bi maana la sharaf, sharafun lak. alquran mooy sa tëdd
waaye bu ci yemoon rek ne ko la dikkoon lekk waaye lam ko ca tegal mooy walil qawmi nee na ko say nit itam alquran mooy seen tedd la ca gën a garaaw mooy wa sawfa tusaluun ëllëg ku si nekk yàlla nee na danaa la laaj nan nga doon def ak alquranul karim moo tax ëllëg danañ jàpp nit ne dañ koy dugal aljanna tabarakallahu ñu ne ña ngay dem doomam ne déet yàlla man nii kat nii ma mel sama baay ji moo ma yóbboo tam ca daara ja ma jàng kon waqifuhum innahum mas'ulun tabarakallahu moo tax sayyidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne kon alaykum bil Qur'an عليكم بالقرآن فإنه شافع مشفع وماحل مصدق من جعله أمامه قاده إلى الجنة ومن جعله خلفه ساقه إلى النار وهو الدليل يدل على خير سبيل صلى الله عليه وسلم نينا ما نلبي بنت من ينجب القرآن القرآن اللي ما يرجع بروبلم يده ما يرجع بروبلم أدنى ما يرجع بروبلم الآخر كم ما نلبي بنت من ينجب القرآن من القرآن اللي ما ماحل مصدق اللي من القرآن ما يصل بكو أفوكات أو تكلم برم تبارك وتعالى ينرى جاب نبنا لنكو يوب سفر القرآن تخون يالا ديتي لدن سفر نقيت من لدن قيت من لدن كن ما يمحل المصدق تلوح يالا دكتور ويدق اللي النبي صلى الله عليه وسلم تك من جعله أمامه يعني أبو جري القرآن تك وسكرم قاله إلى الجنة ومن يب الجنة وأنا أبو بقي سفر جعل القرآن تك سكرنا ومن جعله خلفه ساقه إلى النار والقرآن وهو الدليل يدل على خير سبيل لأن جاء القرآن ما يتقل لنا خمنة ما يجن تتقل بوي تكنيتي يبغى شيء لنا خمنة ما يوم جبي فتبارك الله يوم يجيكلو ndax jotaay bi tabarakallah ni ko waxee ci tàmbali ba amul fii kàddu ndax suñuy sëriñ rek fi nekk sëriñ Malick Cissé mii moo ñu jàngal alquran lépp moo ko def ci ñun tabarakallah kon buñ toogee ci kanamam mu wax looñu daf ñoo tëriloo lépp lu ci leer ci yàlla la lépp lu ci dëng sunu gàtt xam-xam la ak ñàkk fasaha di wax in uridu illa islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah عليه توكلت وإليه أنيب والسلام عليكم ورحمة الله